mbokk yi allahu akbar ndeke li moo tax bu la fajar dul fekk ngay nelaw wërsëg di la yomb ba pare nga am ubbeeku ci wàllu leer nañu ànd déglu li ko waral. diggante bi nga jullee ñaari rakkaaya ca salaatul fajiri ak ba ngay waajal julli salaatu sobxi ca diggante boobu nga xam ni dem xëju fa diggante bi li muy gàtt-gàtt rox bi nekk sa biir jëmm connecté na ak borom bi ñaanal sa organisme maanaa yow nit ki ñaan bu am solo bi utiliser turu yàlla ba ñëw tuddee alfataahu ci nombre usité 19 ñaanal la fatxu ci cadre nuuraani ndax boo tijjeekoo ci leer rek moom rox bi dundam dafay gën a neex ndax énergie positive rek lay dégager waaye itam mu ñaanal la ca turu yàlla ba ñoo tuddee ar-razaq 21 fois wërsëg boo xam ni di nga ko mën a utiliser dundal ca organisme ba pour mu sawar accompagner rox ba ci jaamu yàlla te ci diggante bu gàtt bi la koy ñaanal foofu nag borom visionnaire bi wax ni c'est valable ci bépp rox bu nekk ci biir organisme c'est valable ci moom pour mu mën a ñaan yi utiliser ñaari turu yàlla yi waaye ci waxtu diggante salaatul fajri ak salaatu sobxe ñu ni comme valable na ci rox yëpp nag te li am solo mooy ki nga xam ni yàlla bind na ko mu doon doomu aadam mu nekk jullit walla nekkul jullit te mu di doomu aadama en général rek rox bi ci waxtu bi dina interpeller borom bi ñaan ko waaye ñu ni rox bi pour mu mën a ñaan ba utiliser ñaari tur yàlla yooyu day fekk mu connecté ci lumière borom bi te ñu ni rox bi pour mu mën a connecté ca jamono jooju day fekk doomu aadama bi nekk en état d'éveil maanaam day fekk doomu aadama bi di xoole day fekk doomu aadama bi nekk en état d'éveil di xoole mooy tax rox bi connecté ci diggante waxtu julli fajar ak julli suba pour utiliser ñaari turu yàlla yi pour ñaanal ko léegi nag ñu ni su fekkee doomu aadama bi